بسم الله الرحمن الرحيم وقال نسوة في المدينة امرأة العزيز تراود فتاها عن نفسه bu fekkee ni ku mel ni Karl Marx dafa accuser diine wax ni la religion est l'opium du peuple ad-diinu ufyunu shaab dafay mel ni ko àtte loo xamul ndax it ni ngay fekkee hôpital ba nga fekki clinique fekk fa ay malade bu ci nekk ak li koy metti ñu boole kook médecin bu maîtriser loola pour mu traiter ko mu mel ni daawa li ñoo tuddee appel islamique mouvement yi ñoo war a taxawaayu clinique yooyu le ndax ni yaram di feebare nga ni sama bopp day metti wala nga ni sama biir day metti wala nga ni sama nopp day metti wala nga ni dama wànnent wala nga ni sama tànk bi dafa foxet wala nga man day sama loxo bi dama defe ne dafa rëq noonu ngay xoole yooyu te boo ko fajul mu feeñ ci sa doxin noonu la amee ci biir société bi yi composé société bi yuy feebar yu mel noonu te bu ñu ko fajul mu feeñ ci doxinu société bi moo tax képp kuy wooteel diine yore mouvement boo defee ni individu ngay faj booba xamoo lu xew parce que individu bi ngay faj membre la ci société bi moo tax boo koy faj fokk nga tenir compte ci société bi waaw wala bokk bu fekkee ni jàngoro amul bu ñu war a faj ñi fi ne wér nañ wér du wéy foog ñu sàmm ko waaye dafa bari it ku foog ni wér na fekk feebaram a génnagul dafa bari ku foog ni wér na fekk feebaram a génnagul moo tax baatu fi qulubihim maradun fa zaadahum llahu maradan xam nga ki amee kufru jàngoro la boo xam ni léeg-léeg mu jur ci nafsu boroom lum dul yëg moo tax bu waa clinique bi xoolee psychologiquement xam ni kii dafa feebar ñu wax ko mu ni feebaruma bu ñu toggee tuuti yërëm ko ndax zaadahumullahu maradan waaw bu bàyyi woon ñu teel ko faj feebar ba du ko gañe waaye foog ga mu foog ni wér na ba nanguwul a faju moo tax ba ko feebar ba attaqué kenn mënatu ca dara bi ci des itam
bis bu ne nga gis ku feebar ñu tudd ko ab sëriñ bu mu xamul lan la mësu koo gis xamul lu mu mëne mu préféré dem ci sëriñ bi mu xóoyalal ko sunguf mu naan que mu dem ci docteur bi jàng ba xam-xam-xamam loolu it dana am ci ad-daawa al islamiya nga fekk koo xam ni mu xamee sa xasaisi nafs xamee ko sa xasaisi ruux xamee ko sa xasaisi al aql parce que dafay travailler ak al aqlul kulli di travailler ak al ruuxul kulliya di travailler ak al nafsul kulliya xam ci yow loo xamul sa bopp doo ko nangoo jox sa bopp fekk ku la xamul it fu mu lay jaarale nga jox ko sa bopp ba mu jeex loo taxoon kaa yu mel noonu moo taxoon sunu borom teel a waxante ak yonent bi yonent bi yàlla daf ko wax ni ko am na ñoo xam ne bul sonn pour faj leen parce que maladie incurable la ñu yor loo ci sonn àpp lay xaar yàlla mu ni yàlla waaw ku mel na par exemple mu ni ko wala tutia sunu borom daal ci ngay xamee ni moo bindi nit fekk boobu yonent baa ngi jàkkaarloo koo xam ni façon yi muy def li yonent bi gëm ci moom ëpp na te yàlla moom la mu gis ci biir moom mi def diagnostic bi laboratoire am def diagnostic bi li mu gis ci moom bokkul ak infirmier bi li mu gis te mooy yonent bi bëgg a attaché wu ci moom mu ni ko non arrêté kii maladie incurable la yor bu ci sonn wala tuti kulla xallaafin mahinin ni xoolal sunu borom ni ko koo gis ay giñam bari rek xam na ni wóorul waaw koo gis muy wax di waataat wóorul ku wóor doo waat lu bari moo tax mu ne yonent bi wala tuti kulla xallaafin mahinin mu ne doye di gay tax waat ga bari hamazin alquran moom kenn xamul boobu façon kenn xamul lan hamazin parce que nga dégg loolu waylun li kulli humazatin lumaza alhumaza mooy jëw bu borom fekkewul allumaza mooy jëw bu borom fekke waaw loolu lay firi ma ni ko nag bul topp koo xam ni doye dem moo tax lu mu wax waat ndax xam ni kenn wóoluwu ko benn ma ni ko ñaareel ba hamazin ku mu tagg léegi boo dëddee mu jëw la mashaa'im bi namimin li koy déranger mooy ñaar ñu soppante fu mu gis ñu soppante balaa toog wax lu ko yàq moo tax mashaa'im bi namimin mannaa'in lil xayr ma ngay commencé ci njabootam bañ nit dana ko jaral mu ni njabootam bu ngeen demee ci diw dootuma leen jox sama dara te loolu lañ daan wax seen doom yi bu ngeen demee ci Muhammad ma xañ leen sama lépp moo tax mannaa'in lil xayr mu'tadin athimin seen façon tooñ gor ruus na ko utillin nag ndeysaan dañuy fuqale lu ñu suur xëccoo wala boog lu ñu suur giiroo
zanimin ñaar ñu seen ñu taxaw dootu ñu am jàmm dañuy defe ni ci moom la ñu nekk parce que wóor na ko ni dafa doyati. xam nga yooyu feebar tey sunu borom dem ni xam ni dem na ci nit ki ba nekk lu incurable moom la yonent yaa wax yonent bi ni ko bu ci sonn ku mel noonu bul sonn di ko dugal ci sa clinique parce que loo faj-faj du jóg waxin la waaw mu mel ni nag bu fekkee ni da nga bëgg a traité ku mel noonu dafa am genre thérapeutique yu ñu lay faral di wax nga di ko respecté maanaam l'islam daf lay jàngal ki nga bëgg a jël yóbbu ko ci yàlla nga jàppe ko fekk muy nelaw xam nga ki nga fekk muy nelaw ba tollu ci gént ba mu mel ni li muy gént neex na ci moom yeeyin ba dana tax léeg-léeg gént ga yàqu xawma ndax li ma wax dégg ngeen ko walla déet ki nelawam neex ba mu toll ci gént gu neex yeeyin ba mën na tax gént ga yàqu waaye itam ki bëgg a dem ci yàlla ak yéene bu rafet ba mu ca am façon ba ngay defeek moom mën na tax yéene ba yàqu moo tax fokk nga xam noo koy aborder xamit fooy tàmbaleek moom bi ci des mu di njub kenn du ko séenu njub kenn du ko séenu dañ koy tabax xam nga nit ñëw rek daan ko sàllaaw toogal xaar ma rek déedéet njub kenn du ko séenu dañ koy tabax ci nit dañuy tabax condition yi tax yàlla def ko ci nit bi ci des itam bu fekkee ni dañu la wax ni diine garab la dafay faj jàngoro yi nekk ci pénc nee na bu mu tax nga jàppe ko comme butéelu sirop butéelu sirop boo ko utiliser ba garab ga jeex da ngay sànni bouteille ba mais diine du butéelu sirop booy naan rek mu jeex nga sànni ko parce que nidaamun sixiyun ila al abad diine système la boo xam ni yi doomu aadama war a wérale péncam yépp yàlla tënk na ko ci biir diine boobu ila yawmil qiyaamati mën na di servir nit du lu ñuy utiliser di ko sànni mu mel ni nag am na luñ lay may ci wàll te xañ la ko ci wàll li ñu lay may ci wàll dëkk boo fa juddoo
boo demee ba xajatuloo ca dëkk ba sañ ngaa toxu feneen yoonu kenn newu ci dëgg la walla du dëgg ku nekk ci dëkk loo fa juddoo sa famille nekk fa boo demee ba xajatuloo ca dëkk ba sañ ngaa toxu dem feneen kooku dëgg la walla du dëgg ku am métier dem ba ca biir xam ni métier bi mënatul fa faj sa soxla sañ nga changer métier dem seet beneen buy faj sa soxla mais noonu ngay toxoo ci dëkk bi walla nga koy toxoo ci métier bi sañoo koo toxoo noonu ci biir booy wooteel yàlla doo ko def kudul toxu doo xam fu dëkk neexe sañoo ko ci woote yàlla waaye ki ngay woo nag sañ na ko lu am solo la yow mi wooteel yàlla sañoo rekk di toxuwaan ci biir woote bi naan bii neexatuma bii lay jël déedéet sañoo ko waaye ki ngay woo nag am na lu mu sañ moo di bu nekkee foo xam ni kenn du ko mën a jariñ ci yàlla moom bu boobaa sañ naa dem fuñ ko mën a jariñee ci yàlla qaala fiima kuntum qaalu kunna mustadafina fi l ard qaala alam takun ardu llahi waasia fa tuhaajiru fiha waaw ku dem ba fa nga ne ñu xatal la ba mënatuloo jox yàlla li mu moom ci yow toxul dem fu ñu la yaatale ba nga mën a jox yàlla li mu moom ci yow